dem ànd ak Macky Sall kon lu ñu mën mooy xalamal ginnaaw Macky Sall ay Macky Sall mën na am 3e mandat parce que ñoom ñëpp seen intérêt personnel moo tax ñu si bëri dañuy jéem a défendre 3e candidature Macky Sall bi dañ koy jéem a défendre pour bëgg Macky Sall am 3e mandat te loolu noonu jëmalewul fenn Sénégal yi pare wuñu pour ànd ak Macky Sall ci 3e mandat bi dañ ko waxaat genre Aïssata Tall Sall yi encore une fois Sénégal dañoo amoon si ñoom yaakaar ñoom biñ demee transhumé dem jaay seen ngor war seen peuple ànd ak Macky Sall boobu la Sénégal yi rocceeku si ñoom seen jëmm rek a fi des mais Sénégal yi pare nañ ci ñoom amatul lu ñuy wax lu mën a dégg li Sénégal yi mën a dégg bàyyi lañ ci xel. beneen bi si topp muy Tamba maquillage nañ ko càppal nañ ko ndax lan président mooy ñëw defar nañ fu nekk jëm nañ ko kii ndax lan président ñëwati na pour indiwaat ay diggéem yu tooy xepp pour jox leen ko waaw bu leen joxe ay diggéey tool jox leen ay calmant yaakaar ñoo ci nekk mooy loolu li gën a taxaw rek mooy nañ jàpp ni président daal mi ngi xool ni muy moccoo ni muy doxale pour mën a déposer 3e mandat beneen bi si topp mooy Cour des comptes yi na leer te xam nañu di mujj fenn mais da ko Sénégalais yëpp di wax ndax ñu mën a taxaw ñu bàyyi si xel bu baax nekkoon seen taxaw seetlu jërë ngeen